alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari wa ba'd mbokki kër gi di soppey Mawlana Alxaaji Ma Abdou Niang maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di gis suñu mag jooju dugg si muy Alxaaji Abdullahi As Niang ibnu Baay Baawa Roxi Niang di ko dalal bu baax waaye di ñëw ak yéen rek ci seen leetar 19 dégg nga ci téere bi nga xam ne mooy murasalaat samaratu sidqi wa sabqi murasalatun bayna cheikh il kamili wal muridi il wasil boo demee ci leetaru fukk ak ñeent mina cheikh Ibrahim mi ngi jógee ci cheikh Ibrahima Niass ilal xaaji Ma Abdou Niang jëm ci maam Abdou Niang leetar bi lan la woon mu wassiyan mu da aji dénku ko bi saqi laxbaabi ci mu nandal soppe yi dégg nga daf koo dénk maanaam digal ko pour mu nandal soppe yi turaba shifaa yi suuf si saafara suuf soo xam ne saafara lañ koy xocc ci ndox jox ni ñu naan ku feebar boo ci naanee wér fu mu jugee woon mu ne ko almajlubi min madinati rasul suuf soosu nga xam ne ñu ngi ko jëlee woon madinatul munawwar dégg nga baada tafashil amraad gannaaw bum nemmee ko seetee feebar yi daal waaw ay feebar yeeg yooyu mu ne alhamdulillahi waxda alhamdu mboolem xaaji cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla waxdahu moom daal wasalaamaani julleeg sëlmal al amsalaani yey misaal ala man laa nabiya baada yàlla nekk ci ki nga xam ne yonentu ñëwut ginnaawam wa baad fa salaamun nuyoo taamun bu mat wa tabjilun ak màggal wa ixtiraamun ak xormal li xadrati xibbina ci péeb suñ soppe bi al amsal kay exemplaire bàyyi wax Mamadou wal qudwati ak njiit li ashahir kada aji siiw lool al mubajjal kada aji màgg njiit lu siiw lu màggali dégg nga Seyd sang bi al aarif bi alxaaji Ma Abdou ibnu Seyd Ahmadi bàyyi ne ko asalaamaaleykum wax naa ci leetar bi ci ginnaaw ne boppi leetar yi rek boo ci doon xam da ngay xam bàyyi fi mu teg Mawlana alxaaji Ma Abdou ak maam Abdou ñag cër bi mu am ci Mawlana Cheikh Ibrahim mu nuyu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yelihi dana ko méng nag yaani dana ca topp ilaamukum xamal leen bi annahu naka lay mbit lamma kasura al maradu bi feebar bi bëree ataani dikkal na ma waaridun aw waarid mooy loo xam ne dafa toq ci moom dañ ko yankiiwal mooy lam waxoon rek ca Guinée ne man qaala ma qiila lahu fa ma ata waaw ku wax liñ la wax loo mooy loo dégg nga mu ne waarit wi lan la ko wax mu ne fa saqaytuhum ma nandal leen turaba shifaa yi suuf si saafara si alladi suuf si nga xam ne jitu bihi indee naa ko min al madinati ci madinatul munawwar mu ne mama Abdou fa in kaana bi yadika bu fekkee des na dara ci sa loxo fa in kaana bi yadika gi noonu nga koy firee fa in kaana dem nekk na bi yadika ci sa loxo shay'un dara parce que xamee xoon na ko bàyyi xam na ne maam Abdou Niang mi ngi amee ci suuf si moo tax mu ne ko bu fekkee ne daraang ci sa loxo ci suuf soosu fal taaxuz minhu shay'an fal taaxuz na nga jël minhu ci suuf si shay'an dara
wa tajaaluhu nga def ko fil maa'i ci ndox wa tughsiluhu al ahbaab nga sang si soppe yi ku ci feebar rek nga sang ko ci wa ala kulli man shariba minhu waaye képp ku ci naan rek an yadfa shay'an na joxe dara tabarrukan ngir barkelu taqwiyatan ngir dëgëral li i'tiqaadihim ci seeni pas-pas wasalaam dëgëral seeni pas xanaa xamoo ne weexal ñaan looloo ko fi indi daanaka am na koo xam ne li nga koy defal nga defal ko noonu rek mu yomb ci moom noonu joxewu ci dara day foog ne affaire bi dafa yomb lii du dara du ko fonk sax waaye bu fekkee ne daf cee def lu bëree bëri lu am solo dana ko fonk def naa lii li ma ci fere loolu la moo tax bàyyi na ko ku ci naan rek na joxe dara ngir barkelu ak tam ngir dëgëral seen pas-pas pour ñu xam ne lii dara la wasalaam wa kataba xadimul xadrati al ibrahimiya attijaniya ali sisi ibnu alxasan attijani an izni cheikhina radiallahu anhu Seydi Ali moo ko bind ci ndigali bàyyi wax mu bind loolu mooy leetara fukk ak juróom ñeent ñaar fukkeeli leetar bi Mawlana Cheikh Ibrahim mina Cheikh Ibrahim mi ngi jugee ci Cheikh Ibrahim ila alhaaji ma abdu jëm ci maam Abdou Niang dégg nga mubashiran mu di ko bigal bi xalaasihi ci mucc gu mucc wa ahlihi ak ñooñom min kaydil aadaayi ci pexem noonu yu makrihim ak seeni pexe xam nga leetar bi lu ko waraloon yaakaar naa da ngay dégg ma koy nettali ki bindoon leetar police Sénégal yi gendarme yi ne leen am na ku ñuy wax Ibrahima Niass mu nga kuusi bu ngeen ko seetaanee dana fi taal xay woo xam ne yéen ñii nga xam ne yéen a amee sécurité réew mi du ngeen ci man dara booba ngeen gaaw koo arrêté gars yi indi seen camion nga soldat kuusi fekk fa bàyyi ne dañ koo jël ci parce que dañ ko porte plainte dégg nga mag ñi am ñu commencé jooy bàyyi na leen bu leen jooy man Cheikh Tidiane moom a ko moom laa xuyu ji Cheikh Ibrahima dem bi mu demee police yi teg ko xam nga ku mel ni bàyyi dugg ci biir police yi doon liggéey yëpp danañ bàyyi seen liggéey bi ñëw taxaw di ko xool gars yi taxaw wër ko njiital police yi ne ko xam nga diw man mii di wax xam nga diw sax xam naa diw mooma man sax xam naa ko ki bi noonu leetar bi sax xam naa ko xam nga diw bàyyi na leen waaw xam naa ko kay loo xam ci moom moo ne ku kilifa la de moom li ma xam ci moom mooy jàng ak jàngale ak jaamu yàlla rek ak bay dundee njiital police yi daal di geesu police yi ne leen waaw yéen lu ngeen xam ci li Ibrahima mi wax léegi ñun daal liñ gisee affaire bi mooy kee lam wax ci Ibrahima mi moo nekk ci moom waaye Ibrahima lam seede ci kële moo nekk ci moom njiital police yi ne kii dim leen di delloo ji ko fi ngeen ko jëlee information boobu la bàyyi doon jox maam Abdou Niang ne ko salaamaaleykum wa rahmatullah ana fan la xadratul walad péeb doom ji saalih doom ju baax ji wa nuurul waadix leer gu bit gi leer gi alxaaji ma abdu salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuyu na ko mu ne ko laqad faraxtu kontaan na baada ma saani gannaaw bu ma naqadee ma faala al adu li noon bi def dégg nga ko noon boobu nag ñun xam nañ ko sax waaye daanaka jëru ko wax dégg nga ko noon bi ñun xam nañ ko noon bi bindoon boole baay ne walakin al xaakima waaye attekat bi lamma akkada bam ko leeree nañ ñi bam feddali ko ci moom xabar bi dëgg information bi qaala dafa wax lawu ñeel ne ma innaka naka yow Ibrahima mustaqimun ku jub nga yow Ibrahima ñu si yow ku jub nga xaysu jaalta fa nga defee li jiiraani ka ñeel say dëkkandoor nasiban ab cër yow ñii ñu ngi la tuumaal ba indi la fii yow nga di leen rangal cër bi mimma ca la nga xam ne dafa a tuuma nañ ko lakka ñeel la yow yaa ngi leen jox cër ci liñ la tuumaal ñoom police bi ne ko falaw faala al ashyaaxu bu sëriñ si defoon nii falaw faala bu defoon al ashyaaxu sëriñ si kadalika ni ki noonu la kaana ahsan kon de dana rafet nii nga def nii bu ko sëriñ si doon def kon de dana rafet ndeysaan Cheikh Ibrahim bàyyi na walhamdulillahi sant ñeel na yàlla walhamdulillahi sant ñeel na yàlla alladi yàlla bi nga xam ne bi ni'matihi ci xéewalam
tatimmu lay matee as-salihat yu baax yi wassalaamu wassalaam Ibrahim ibnu alxaaji Abdullahi At-Tijaani ilxaaq dabaatal dafa dabaatal ci suufi leetar bi bu teg ci ne ko waqad xallasa allahu waladaka min aydi l-ida waqad xallasa musal na allahu yàlla waladaka sa doom ji yow maam Abdou Niang xaw ma nag jëm doomam la min aydi l-ida ci loxoy noonu yim nekkoon bi sirri inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun ci mbootam aaya bii ñuy wax inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun man nag xam naa du ñàkk danaa jël benn sëtam maam Abdou Niang xam naa du ma tudd turam waaye naa ko jël ci suuf laaj ko mbóot mii su déggee li may wax xëy na dana xam ne moom laa wax ma laaj ko mbóot mii lan la ndax man mbóot mi xaw ma ci dara waaw Baye daal nee na ko sa doom ji yàlla musal na ko ci mbóotam ayab alquran bii mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun inna ibadi naka samay jaam laysa laka leddi ñu yàlla alayhim si ñoom sultaanun wenn yoon wenn lay wassalaam yaa ngi dégg ñu ñëw ci beneen leetar bi leetarab ñaar fukk ak benn samaratu sidqi wa sabti mu ne mene Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi jógee Cheikh Ibrahima Niass ila alxaaji ma Abdou jëm ci maam Abdou Niang mun bi an mu da aji xabaar ko bis diyaadi waladin lahu ci dooleeku doom ñaal ko min xalilati ci soxnaam Aïchatu Sarr maam Asu Sarr radiyallahu anhu benn doomu baay boo xam ne dafa juddu woon dégg nga baay doon ko wax Mawlana Cheikh Ibrahim doomu maam Asu Sarr la baay ne ko alhamdulillahi alhamdu mbooleem xaaji canti lillahi ji sax la ñeel yàlla waaye bihi ci yàlla it wa bima waaraahu ak nim ko solooxee sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi sallallahu julli yàlla ala yàlla nekk ci moom wa ala alihi ak ci ñoom mustafaahu kuñ tànnam ki wa mujtabaahu ak kuñ tànnam ki mujtabaa ak mustafa benn firi la wa radiyallahu ngir mandal yàlla ala alxatmi tijaani anil xatmi tijaani yàlla nekk ci aji kaste ji wilaya ko jóg tijaan ak di maswaahu saxuwaayam ba alladi ki nga xam ne huwa moom asaasuhu mooy fondement am wa mabnaahu ta mooy tabaxuwaayam wa baadu foofu nag ay mbir la fa dajale yoo xam ne xam naa ne daal ki juddu woon for na ci moom lool yaa ngi dégg mu ne fa yasilu dana egg alkitaabu leetar bi li xadratil muhib ci péyëb kuñ sopp ka alxabib kii soppe wal qudwati ak njiit la alkaamili kay aji mat almukammili kay aji matal zit tahzibi borom ndaggi gi zit tahzib mooy ki nga xam ne bu la téyee daf lay sellal setal la wecc defar la ba nga set wecc waaw ndaggi la ba nga set moom la bàyyi xooye maam Abdou Niang zit tahzibi xaadimi xadratina liggéey katab suñ pay bi dégg nga bàyyi li muy xooye maam Abdou Niang liggéey katab suñ pay bi as-sadiqil mahabbati kada aji dëggu baax na waa kada aji dëggu mbëggeel fii naa ci ñun wa xaafizi aadabiha ak aji wattu teggiini pay bi yow rek lamp bi bu ko jamee dafay kii waaw dégg nga aji wattu voilà aji wattu teggiini pay bi fi sirrina ci sunu mbóot wa najwaana sunu lu nëbbu wa najwaana ak sunu lu feeñ dégg nga al aarif billah aarif bi al mutaxaqiq kada aji dëggu bi mawlaahu ca boromam xaqan ca dëgg-dëgg wa xaqiqatan xaqan wa xaqiqatan xaqan ci xaqu wa xaqiqatan ak ci majaaz wa xaqaa'iqan ak ci ay xaqaa'iq sax dégg nga xaq ak xaqiqa ak xaqaa'iq dafa am dafa uutee nag waaye tas ko tasaare ko xëy na du ma koy bëgg ci groupe yenn yi waaye daal mu ngi noonu xaq dafa am xaqiqa am xaqaa'iq am waaw dégg nga ko ndeysaan xaqiqa majaaz la waaye mën naa bañ a bëri ndax mooy li gën a sës si xaqu waaye xaqaa'iq ay majaaz la yu bëree bëri al mufassir moom borom xam-xam bu mën a tafsir lañ ko daan wax
ma abdu ibnu seydi ahmadi bukaar yeli dana ko topp al ilaamu xamle wa tarxiib ak dalal welcome wal ikram ak teral bi anna xalilatana naka sunu soxna aïchatu saar qad atat indi na bibnin ci doom fi yowmi sulasa al maadi ci bisu talaata bi passé wa balligh jotalal ma xabarahu xibaar bi ilal ixwaani ci bokk yi al ahbab ñi soppe wassalaamu aleykum adaama allahu izzakum yal na yàlla saxal seen tedd nga wa rifaatakum ak seen kawe wa kataba ali sise bizni cheikhina wa di wasilatina ila allahi cheikh ibrahim ibnu alhaaji abdullahi tijaani nafaana allah bi yoon lii mi ngi nekk 1940 doom ji kan la woon mawlaay cheikh mouhamadou lamin baaba waaw cheikh mouhamadou lamin baaba moom la doon wax yàlla yàlla gën a guddal fanam lool gën ko fee ba lool ndeysaan ndax moom ci dundu xaaji ma abdula judd waaw dégg nga en tout cas cheikh mouhamadou lamin baaba la yal nañu ko yàlla fayal bu baax ndax mawlaay cheikh mouhamadou lamin baaba jamono jii ñuy jàng leetar bi nga xam ne guddi yi ay guddim la ndax mbëggeel ak bàyyi ci yonantu bi bàyyi def ko ne yow laa ko bàyyee moom mooy wakiilu daa din dégg nga kon loolu mooy leetar ñaar fukk ak benn ñu dem ci leetar bi ñuy xam na leetaru ñaar fukk ak ñaar mi ne cheikh ibrahim mi ngi jógee cheikh ibrahim ila alxaaji ma abdu jëm ci maam abdu ñang di talqiinihi ci sax gim koy sax kayfiyatan ab secret ab kayfiya li ahlihi ngir ñoñam almaridi kayfiyatal maridi ak naan kayfiyatal maridi kayfiya ab secret ku feebar li ahlihi pour waa këram benn secret bu mu ko jox muy secret boo xam ne pour ku feebar la moom la ko doon jox fii ñaareel nag lettre yi boo amee secret boobu dañ koy faral di effacer dañ koy génne ndax mbir mbóot rek la te noonu la war a demee nag mu ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ila sayid alxaaji ma abdu leetar bi mi ngi jëm ci sang bi alaaji ma abdu wa ahlahu ak ñooñam wallahu yashfiha yal na yàlla saafara ko ala sabili alxayaat ci yoonu dund loolu day ma nga mel ni ñu ne bi baaba waxee maam abdou aziz Dabakh ñaanal ko yàlla yal na yàlla may la wér mu ne ko wér gu ànd ak nekk fi laa bëgg kon mi ngi mel ni loolu la bàyyi wax wallahu yashfiha ala sabilil hayat yal na ko yàlla saafara ci yoonu dund yaani na ko yàlla saafara mu ànd ak mu nekk fi wa qad azintu laka digal naa la fi isticmaalil waraqati ci nga jëfandikoo kayit googu laa ñeel ko te lii kat min cheikhina al xatmi tijaani ma nga jugee ci cheikhu tijaani radiyallahu anhu wa nassuhu yax ba maanaam wax ji haada lii la haada ismullahi azza wa jalla lii turu yàlla turu fii la newoon turu yàlla woowu moom ngay bind dégg nga jox ko ki nga xam ne dafa feebar bu ko naanee rek daal di wér waaw yenn yi nag li bàyyi wax ci ruul adab rek ne yenn yi ku ko soxla da ngay ku ko bëgg da ngay dikkal gaañi loolu rek moom la waaye xam naa ne foog ñu jaar ci gaañi ñu wax ni turu yi daan la mu ne yeg tuuba da nga koy bind fii waraqatin ci kayit dégg nga wa yublaxu li dégg nga ko waaw wa yublaxu dana jot li kulli illatin ñeel bépp feebar fil jasadi ci jëmm wa rasi ak bopp bépp feebar bu nekk ci jëmm wala bopp lii mën na koo génne wa yuallaqu dañ koy takkal tam ala asiratil wiladati ci koo xam ne dafa mënta am doom koo xam ne dégg nga mënta am doom mën nañ ko koo takkal buñ ko takkalee rek incha allah yàlla mën na ko may doom dégg nga wa yuktabu danañ koy bindal lil machimati ñeel koo xam ne dafa def lu mel ni fër comme koo xam ne biir bi dafay métti wala waaw koo xamante ne ni dafa war a am doom daal
waaw koo xam ne waaw dafa war a xam doom ma ne buñ ko bindalee rek dafay daal di dafay daal di kii am doom ay lim nam tabla'uhu daf koy wan kama sabaqa comme nam jiito woon waaw daf koy wan buñ ko bindalee mu wan ko rek dafay kama sabaqa comme nam jiito woon ndeysaan wayuk tab dañ koy bind tam way jaalu ñu def ko bayna aynayil masru'i ci diggante bëti ki nga xam ne dafay daanu rab si diggante bët yi nii lañ koy bindal ki nga xam ne dafa am rab faral di daanu buñ ko koy bindal rek yafiqu mu daal di xiqi koo fekk mu daanu di fàtte yi ñu rab ko téye boo ko bindalee foofu rek mu jóg bi iznillahi ci ndigal yàlla taala mu koy bàyyi mooy wax de wa yuktabu dañ koy bindee lil xifzi ngir wattu dara loo bëgg kenn du ci man dara nga bind ko ci loolu dafay kenn du ci man dara ay yublaaw aydan loolu nga gis ne dañ koy kii tam maanaam kooku nga xamante ne nii da nga bëgg mu wattu ko tam moom itam daf koy wan te wan gi liñ ci julu mooy naan rek bind naan wa diqi sadri ak xol bu xat maanaam koo xam ne dafa am lu ko xatal ci xol lool wali kulli hamin ak bépp njàqare buñ ko def rek dafay daal di dañ secret bu mag la mu ne wakataba bi dina sayyiduna sunu sang bi radiyallahu anhu muy Cheikhu Tidiane fi hada al mahal ci place bi maana suul yi nga xam ne yax baa ngi mu ne axastul ijazata jël naa lijaza bi fi ma taxtawi ci la nga xam ne dana dégg nga dana bokk dana làq alay ci moom hadihi al waraqa kayit gii maanaam secret bi bi jamii wujuhiha ci mboolem ay xanamam an cheikhina jëlee ko ci suñu sëriñ al cheikh Mouhammad Sani kama ajazahu comme nam ko ci lijaza la cheikhu sëriñam Abdul Muhsin bunu Nu'man wa kataba mu bind mujazan di aji ijaza al Ahmad ibnu Muhammad at-Tijani latafa allahu bihi wasalaam Ibrahim ibn alxaaj Abdullahi Tijani latafa allahu bihi amin lii mooy secret bi nga xam ne secret saafara faj la moom nag incha allahu taala yàlla nañu ci yàlla jotale waaw ndax xam na solo lool nii la ñuy toppee leetar bi ba baa muy jeexee ba baa téere bi di jeexee fii la ñu am tey waaye ñu ngi ñaan yàlla bu may ñu dégg ak topp lu ci leer xam leen ne kii waxee ci làmmañ ji jiitu ci noppi yi dégg la muy bàyyi lu ci lëndëm rek ngeen xam ne ki doon wax moom bëgg rek ko ci dugal waaye in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah seen mbokk la Ahmad Dame Niang Sénégal bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh